إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. képp ku nekk ci biir jataay bi nga def limub 124000 ci salaatu ala nabi ci bépp boo man ngir ñu def ko addiye yi yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag ren jii noonu lañ ko amalewaat muy sëriñ bi joxe woon na ndigalul képp koo xam ni da ngaa bokk ca liggéey bi nga daal di def limub 124000 ngir ñu waajalee ko bis bi. lim boobu ñoo ngi doon soññee ci biir jataay bi pour képp ku sab lim mat nga mën koo dugal ci application bi. képp koo xam ne amoo application bi am na mbokki taalibe yu fi nekk yoo xam ni loolu rekk mooy seen liggéey mooy ñoo ngi saytu lim yi ngir képp ku sab lim mat nga mën leen koo jébbal. ñoom ñoo ngi ci biir baas bi di wër muy ci soxna yi ak ci góor yàlla yi. lim yi nga xam ni moom lañ fi yendoo defat tim ñoo ngi koy dajale kon képp ku sab lim mat te joxe goo ko ñu ngi sàkku nga jege ñi nga xam ne ñoo yor wàllu googu nga jébbal leen ko. ndax bis bii day bis boo xamante ni liñ ci am yéene rek mooy yonent bi bég ci suñ jëmm yi te it jàpp naa ni dina bég ci ñun ndax ba ñu xëyee ca suba ba léegi génn ñi fi dara loo xamante ni wute nag ndigalam kon jàpp naa ni yonent bi dina bég ci ñun kon ñoo ngi ñaan lépp lu fi waay def rek mu néew wala mu bari yàlla nañu ko suñ borom nangul ci barkeb jëmm jooju nga xam ni moo ñu tax di jëf. waaye képp ku fi teewat tim te it nga dagg sa yitte ngir teew fi ngir bis bii ñoo ngi ñaan yitte yooyu nga dagg yépp jéego yi nga dox ba agseet yàlla na nekk jéego yoo xamante ni jéego yi tawfeex lay doon jéego yi yokkute lay doon. ginnaaw loolu nag dañ ni ñu woon nañu leeral liggéey bi ci biñ tàmbalee ci groupe WhatsApp daan def chaque jeudi ñu dugal suñuy lim ba yàlla dogal ñu taxawal bis bi fan lan fas yéene jëm ak mbooloo mi. loolu nag taxoon mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci comité de pilotage bi ñu xalaatoon daara ji ñu nos ko comme daayira yëpp nos ko comme mbooloo yëpp mu am li nga xamante ni moom la mbooloo yëpp di am seen bureau di dox ci ni nga xamante ni noonu la mbooloo yëpp di doxe ba tax na démb ci guddi gi bi nga xamante ni responsable yi nga xam ni ñoo engagé woon ci liggéey bi biñ tàmbalee ba léegi bi ñu dajee waxtaan nañ ci lu jëm ci bureau boobu ba nga xamante ni taxawal nañ ko ngir daara ji bokk ci daara yi nga xamante ni day dox ci ni daara yëpp di doxe muy li bànqaasi daara yëpp di am da koy am ndax ñun ñëpp xam na ni daara ji amul woon li bànqaasi yeneen daara yi di am. waaw amoon nañ jëwriñ amoon kilifa jëwriñ ji nekkoon Sëñ Birima nekkoon ci jàmbaar lool te it xalaatu liggéey bi juddoo ci moom muy dox ba ànd jeeg jëwriñ ji suñu sëriñ bi di sëriñ Basiiru moom it mu def ci liggéey boo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ni liggéey bu kawe la ndax sëriñ Basiiru de bari na ci ñun ñoo xamante ni moo tax seen xel yëpp di dem ci julli ci yonent bi moo tax ñu namm suñuy jëmm yëpp ngir julli ci yonent bi benn ci man miy toog donte daan naa ko amal waaye nekkul woon farata ci man ba ma di ko sàkkal ab lim wala ma di ko sàkkal ab waxtu dama daan def rek su ma ko yëgee def ko su ma ko yëgut bàyyi. waaye bi ma jokkoo ak daara ji ba léegi fexe naa ba wutal ko lim boo xamante ni lu mënut ñàkk ci man la te jàpp naa ni ni mu mel ci man loolu la mel ci ñu bari te jëmmam ji rek moo tax kon ñoo ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool. bi mbokki taalibe yi dajeet ñu xalaat ni jëwriñ mënul ñàkk ci mbooloo ñu gis net jëwriñ ji mënul mooy kenn ku dul Sëñ Birima mii nga xam ni liggéey bi ci moom la sosoo. kon ginnaaw bi nga xamante ni tabbu nañ bureau bi Sëriñ Birima Gueye moom moo nekk président bi moo nekk président actif bi
waaye ñu jël suñu sëriñ sunu soppe di suñ lépp muy sëriñ Bassirou Touré ñu def ko président d'honneur bi. loolu nag liñ ci jublu rek mooy ñu xam ni ñaari jëmm yii ñu jiital danoo yàgg a sonn ci liggéey bi waaye danoo yàgg a taxaw ngir liggéey bi dox kon buñ leen jiitalee ci liggéey bi rek dama jàpp ni warteef la ngir ñu jiital leen moo tax ñu jël sëriñ Bassirou def ko président d'honneur bi waaye jël sëriñ Birima def ko président actif bi. loolu nag jàpp naa ni ñun ña fa teewoon ñëpp ca jataay boobee ñun ñëpp biñ ko waxtaanee suñuy xel ca loolu rek la dëppoo moo tax ñu tënkee ko noonu. ginnaaw bi nga xamante ni tabb nañ président yee tim wut nañ li nga xamante ni mooy secrétaire muy secrétaire général boo xam ni moom it mënul ñàkk ci am mbooloo muy dox ba tax na ñu tabboon ci ndongolu xeebu lii di wax muy Sidi Lay moom la ñu def secrétaire général waaye nu ànd ceeg sunu jëwriñ Serigne Malick bu Thiès moom moo topp ci suñu ginnaaw. bu dee ci soxna yettim ñu toftaloon ci soxna Astawalo si mooy mu nekk Thiès kon ñooñu ñoo nekk ci côté secrétaire général bi. bu dee ci côté organisation bi ñoo ngi ci jiitaloon Serigne Assane moom mi nga xam ni moo nekk ci wàllum waañ wi moom la ñu mujj jiital ci côté organisation bi nga xam ni son commission yi nga xam ne dañuy bàyyeekoo ci organisation bi yëpp moom mooy seen jëwriñ Serigne Assane moom moo nekk jëwriñu organisation bi. kin ci toftal mooy Serigne Fallou mi nga xam ni moom it moo jiite woon lu jëm ci côté collation bi mu nekk ci jàmbaar lool. ki nga xam ni moom lañ ci toftal ci soxna yi mooy soxna Ami. bu deente ni ci côté secrétaire administratif ñu ngi ci jiitaloon Serigne Cheikhouna Sock moo nekk jëriñ ji. soxna si nga xam ni moom la ciy àndal mooy soxna Rama. bu dee ci côté social Serigne Salihu Lo moom moo nekk jëwriñ ji. ki nga xam ni moom lañ ci toftal ci soxna yi mooy soxna Khady Ndiaye. ki ci toppaat mooy Serigne Fallou Silla. bu dee ci côté culture ñoo ngi ci jiital Serigne Maam Cheikh Anta. ki nga xam ni moom lañ toftal ci moom muy Serigne El Hadji Malick. bu dee ci côté soxna yi ñoo ngi ci jiital soxna Diop ak Serigne May Fall. bu dee ci côté communication bi ñoo ngi ci jiital Serigne Cheikh Gueye. ki nga xam ni moom lañ ci toftal mooy Serigne Modou Thiaré. ñii ñooy ñi nga xamante ni bureau bi tabagun na leen ci bureau bi ndax am na ci ñun ci war a dolliwaat waaye loolu dañ ni woon rek nañu tënk bureau boo xamante ni ci la ñu tàmbalee liggéey bi rek ngir ñu xamal mbokki taalibe bi yépp ci ni liggéey bi dañ ko fas yéene nos am ci ay xalaatat yoo xam ne mi ngi jib xëy na lu mënul ñàkk la ci mbooloo muy dox muy ñu fexe ba am ay cellules yoo xamante ni mbokki taalibe yi ci bërëb yi nu feete muy ku mel ni ñi nekkee Dakar wala Thiès Louga wala feneen fu mu mën di doon su fa mbooloo nekkee mu mat am mbooloo mu dëgër ngir di fa dajaloo di julli ci yonent bi ngir gën koo xemem mal ñan dëkkal moo tax ñu bëgg amal lu mel noonu waaye loolu nag nekkagul lu ñu defagul jamono ji bëgg nañ bureau bi liggéey ba ci kanam su ko defee ñi féete Dakar di dajee ñi féete Thiès di dajee ñi féete Louga ak feneen fu mën di doon ñuy dajee ngir liggéey bi gën a mën a yaatu ndax gis na ni liggéey bi dafa war a wër àdduna ndax gis nañ ni biñ waajee bis bi ñi nga xam ne ñoo nekkee ci côté diaspora bi am nañ seen bërëb mooy am nañ seen groupe ñoom te it ñoom ñoo ko sàkkul seen bopp mooy dañoo bëgg bu déwénee bis bi buñ koy amal ñoom it ñu di ko amal foofa kon loolu ak yokkute la kon ñu ngi jéggaluwaat ci kàddu yi ak guddal gi ndax sëriñ bi jataay bi mu war a amal ak ñun moo gën a nekk farata ci man ci li ma yaakaar bokk ndax lii mënoon naa mujj wala boog mënoon naa ñàkk ñu jàllale ko ci groupe WhatsApp yi ñëpp ñu déggandoo waaye comme que mbooloo mi toog na dina baax ñu leeralal leen fi liggéey bi jëm kon ñu ngi tuubaat bu baax a baax lépp lu ci dëngat ñu jéggal ñu ko rek xam ni as ndoo ngaa doon wax te nit matut suñ borom rek mooy ki mat
moom rek a mën a matale lépp waaye nit day juum kon lépp luñ ci juum rek ngeen jéggal ñu ko te xam ne sunu matadeeg sunu doyadi képp moom moo ko sabab asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa ngay jërëjëf sëriñ Sidi kàddu yi leer na lool macha allah. inna nabiyana rasula ahmada xadamahu man la yazaalu samada inna nabiyana rasula